astaghfirullah al-azim tuub naa bu wér la ma way keneen na ma yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah al-azim tuub naa bu wér la ma way keneen na ma yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah al-azim tuub naa bu wér la ma way keneen na ma yàlla baal yam naa ci daam su ma dee ku doon asgor su set du ma way keneen ku la weesu ndax yawa tee ma doon ku nu jàpp jaam way naa la man way naa la daam yawa mat di way ku fi way keneen ku la moy itam defu naw xaraam yawa jar di way yawa jar di kañ yaa mat di jiin mana sab géwél man Bamba Fay nee na la naam yawa way yonen ba mu far la jox ndono lam yoroon nga di génnu góor gu fi dootu ñaare bila malaam kële moo di kii moo di kee wutante wuñ la fi kee ba woon kile moo ko fa bu tabbal jibaam kële moo fi bay toolam mu ñor wutal fi ji ba fi kii ñëwee la ko naaf ku ñëw yanu fukki mbaam kële moo fi gor ngirum siraatal mustaqim kile moo fi ñëw yeesal ko tey ku mu neex garaam kële moo fi ñëw wuddu sallu njub ba mu mat mu dem kile moo fi ñëw tàggat ko tey mi ngi jàpp basaam kële moo fi ñëw gasteenu imaan bam xasaw kile moo ko xëy bënn tey ku ñëw mën a rooti ndaam kële moo fi taw waamew ngëneel sunna diw turam kile ñëw saxal ku ne yor lu woom di diri daraam kële moo fi ñëw daaj yeenu njub dani diis mu joy ba fi kee ñëwee la ko yee salaat mujj toog ni kaam kële moo fi def sax kumta suuf ba mu ñoŋ mu dem kile moo ko duy ku ne bég mu taal yàq ay mbanaam kële moo fi def sax kumta suuf ba mu ñoŋ mu dem kile moo ko duy ku ne bég mu taal yàq ay mbanaam kële moo fi ñëw wane fiiri noon yanu suul ba dem kile mooy ki ñëw fiddi seeni fiir nangu seeni jaam kële moo fi gor garabu sunu ba mu jebbi waat kile ñëw ni jaa sulli reen yi nun dunu jëfu xaraam kële moo fi ñëw futtar yi weer dani diis mu niis ba fi kii ñëwee bijj naa ju yiw weri ay daraam kële moo fi daa faje ak diir ña fi doon jarak kile moo fi ñëw dindi luy tawat ku ne naa ko maan kële moo fi daa xare ak di rey ña fi daa jabar kële ñëw ni ci xoli ñi jabar dunu def xaraam kële moo fi daa xare ak di rey ña fi daan jabar kile ñëw ni ci xoli ñi jabar banu yor karaam kële moo fi gor dëkku hubbu laa ba mu gentale kile moo fi ñëw
jagalaat ko te nu naa ko naam kële moo fi ñëw feteñal nu ne gub azakaat kile sampi jël wuti perida ya di ay tataam kële moo nu jox sërul karim tanu naa ko koor kile mooy ki tax fu mu ne jalañ ku ne naa siyaam kële mooy imaamul mursaliin ku ne xam na ko kile mooy imaamul waarifiin tañu naa ko daam kële Mustafa lañu miin ca moom ñële mujtabaa kile Abdullah ñële naa ko njaag di nuyoo karaam kële Mustafa lañu miin ca moom ñële mujtabaa kile Abdullah ñële naa ko njaag di nuyoo karaam kële Mustafa lañu miin ca moom ñële mujtabaa kile Abdullah ñële naa ko njaag di nuyoo karaam aka ñoo nuroo ak payle buur la mu sedde woon sangu bu Quraysin la seddewaat mbër mi nu miin yonen Ababakaray saaba ba sës ca moom Sëñ Bamba Seex Ibrahima mbërëm ma mu àndaloon yonen ci at mu ne daañu aj dat koy siyaar Sëñ Bamba at mu ne màggalam ñëw benn yoon yonen jumaam jaasut ci réewi arab sëriñ Tuubaa jumaam ji kenn gisul ju ko sutu feneen yonen ca Makka ki Madina la dëkke woon Sëñ Bamba Tuubaa ak njaari may fa mu féete woon kële moo di kii moo di kee wutante wuñ la fi kee ba woon kile moo ko fogoon tabal jibaam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin